asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll moo ñëw di yëkkati kàddu yu gàtt yu jëm ci xotti worma ak ginnaaw gi nga xamante ni bii politiciens yi defaat nañ ko muy seen manin biig ci dëkk bi di Touba di àllarba. bokk yi xam ngeen ne màggalu Touba màggalu Poroxaan alxames la politiciens yi bàyyi ba Serigne Mountakha dem Poroxaan kilifa yi dem Poroxaan ñu ginnaawu ñëw ci dëkk bii di Touba di wër seeni militant ak di ubbi ay permanence ngir lan Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha moo wax la woon Cheikh Mamadou Bachir na ko lépp luy activité politique ak la ca aju dama koy tere ci dëkk bii di Touba. bokk yi démb àllarba benn waxtu ci bëccëg ba 2 heures du matin ci guddi politiciens yi ñu ngi wër dëkk bii di Touba di wër seeni militant ak seeni am di jàmm. loolu nag kan moo ko njëkk a def gisandoo nañ ko lan moo tax ñu def ko xam nañ ko ginnaawu nañ sëriñ bi maa ngi tàllal loxo nag bu ëllëgee bu ko kaneen defee ndax danañ leen teg ay daan wala duñ leen ko teg ndax mënuñoo baal kii kat duma kee te tere bi moom ñëpp la ñeel te wóor na leen ne li ñuy def Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa daf ko doon tere. ginnaaw na nañ nag Baay Faal yi ndax fekk nañ ñoom ñëpp ñu dem màggali Poroxaan kon maa ngi taxawagun fii di ko naqarlu di ànd ak réew mépp di leen ko naqarloo di xaaraat nag ba xam yan kàddu moo ciy jub ndax am na yu ma denc yu baree bari yoo xam ne fas naa leen ko yéene jottali wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.